asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu mbokki Sénégal seen mbokk Ababacar Mboup maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara tey jii nag samay kàddu li ko waral ñëpp xam nañ ko mooy situation réew mi ñu war cee wax ngir fànn yu bari am na ñu jàpp sax ni wax moom amatu fi waaye loolu ñàkk xam la yàlla dafa dogal ay junniy Sénégal yi di ñu déglu te am fu ñu teg suñu kàddu ay junni yu baree bari depuis démb ak tey ay sénégalais yu bari ñenn ñi wooñu ñenn ñi yónnee ñu message di ñu laaj xalaat ak ñun nan lañu war a jàngat ci mbir mi ñu bari ci ñoom it di ñu déglu foo ñu joxañ foofa la. lii nag bu fekkonte ni burkinabé laa kese rek war naa ci wax waxuma laa nag may sénégalais kon yi ñëpp mbir mi yitteel ma rawatina ñuy ay jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ni asaakitu anil xaqi sheytaanul axras képp koo xam ni noppi nga ci dëgg ba ñu neenal dëgg nga fekk dëgg war koo seere defoo ko nga seetaan yaafus taxaw ragal ak i calcul ba dëgg ñu neenal ko te nga xam ko te man caa seede kooku iblis nga seytaan yi su luu nga fas yéene wu ñoo bokk ci loolu yàgg nañoo wax ci situation réew mi yàgg nañ cee taxaw loolu soxlawul ñu ci sori sunu jëf mat nañu ci seede tey nag ñu toll ci un tournant décisif ci dundu réew mi li ñëpp maase bokk leen ni ku nekk ci man nag personnellement gëm naa ni dëgg fi ñu waroon a teg réew mi teguñu ko fa ci ay caaxaan képp lañ ko teg loolu nag depuis ban jotee ci suñu indépendance ba tey jii waaye caaxaan yi dafa gën a jéggi dayoo tey ji waaye li xew démb lan la président dafa ñëw ni dafa am jafe-jafe bu am diggante institution yi muy assemblée nationale ak conseil constitutionnel loolu amul dara amu ci assemblée mi ngi def liggéeyam li koy firndeel mooy moom nee na assemblée ko saisir pour avis ñaareel bi assemblée gis nañ fi bërki démb ñu taxawal commission d'enquête parlementaire loolu ñoom am nañ ci sañ-sañ kon kañ assemblée mi ngi dox te assemblée buy dox député yi fa nekk ñëpp ñii mën nañu d'accord ñii bañ a d'accord loolu kon du problème bu dee conseil constitutionnel ñoom saytu nañu fi mu nekk nii liste yi ba jël ab dogal arrêt ba génne ni ñaar fukki candidat ñoo war a bokk te biñ yëkkatee ay tuuma jëmale ko ñenn ci bokk ci ñoom ba duut leen baaraam itam ñoom seen communiqué bi ñu génnee le 29 janvier dañoo wax ni loola ñoo ngi koy dàq te it li ñu jëf ci yoon lañ ko teg wane ni it lépp nañ ko leeral loolu na leer ci respect loi yoon ak séparation des pouvoirs des institutions waaye yi tamit ñoo ngi fas yéene taxaw di fedd lii seen liggéey danañ ko def ñooñu amuñu problème kon ki am problème kenn la Macky Sall la tudd mais réew mi amul problème institution yi amuñu problème Macky Sall moo am problème dama ci waroon def live sànq nag waaye ma am jafe-jafe ci connexion ba xam naa ni live bi kon du mën a jàll defoon naa ci enregistrement sax daanaka bu fanweeri minute ma gis ni gudd na waaye tey naa ko tënk rek dama koy tënk président dafa wax ni loolu moo waral am lu ci dolliku mooy dañoo gis ni am na benn candidat bu am ñaari nationalité kon loolu daal di indi wane ni kon lañ doon xuumtoo am na lu ci tàmbalee am mais loolu article 34 bu constitution bi réglé na ko kon légèreté bi nga xam ni moom la président évoqué ci ay lay ngir salfaañi àq ak yelleefu sénégalais yi nga xam ne ñooy askan wi te askan wi moo souverain askan wi mooy fal di folli ñoom rek a am kàddu googu mu bëgg ko xañ askan wi ngir ay pexe ak i njuuj njaaj yi ma waxoon ne bàyyi na ko te tey la ci gën a nekk ba noppi bëgg a taafantaloo ak mbubboo loo xam ni moo gën a woyof lëndug jargoñ loolu moo jaaduwul te du jàll te askanu Sénégal waruñoo bàyyi mu jàll président nag taftal ci ñaari yëf yoo xam ni man gravité bi foo ko takk weesu na ko
nee na léegi ginnaaw assemblée ñoo ngi def ab liggéey mi ngi leen di taaxeerlu ndax loolu procédure d'urgence la kon mi ngi leen di taaxeerlu moo tax mu jël benn décret boo xam ni dafay dàq convocation corps électoral bi waaw assemblée lu leen président war a déglu ñoom commission d'enquête parlementaire dañuy gëstu mbir mu leerul ma fàttali ni assemblée am na sañ-sañ boobu waa léegi luy problème bi commission boobu tàmbaleegu ñu liggéey ñu ni dugalaat nañ ne beneen proposition de loi boo xam ne mooy tax fi mu ne ñu jël décret pour taxawal élection yi fi mu nekk nii ñu annuler convocation corps électoral bi yii njuuj njaaj du jàll ci réew mi man nag sama jàngat lu ci simple la vraiment beneen point bi mu ci dolli sax mooy it dafay woote waxtaan ci kan yow kan ngay woowete jeexal nga ci réew mi pour lan ngay woote ndax waxtaan woowet dañoo war a jël ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy des citoyens à part entière nga xam ne ñoom dangu ñoom ñoo fi tekki dara muy politiciens yi ngeen war a tëju waxtaane loo xam ne si xamuñu la seeni intérêt bopp la mu war a engager avenir u askan wi te li ma ci gën a naqari bu ñu fa woon kilifa diine ab imam wala sëriñ wala koo mën a doon boo ñëwee dan na la ñaanal rek bu yëfi jeexee wala bu ñuy jël sa xalaat sax dañ lay sànni boole ci commission boo xam ni 2 minutes lan lay jox fi mu nekk nii boo waxee ba noppi duñ jël sax en compte li nga wax loolu tamit ab jàngat war na ci am may ñëw nag man ci jàngat bi ma ci am man de gis naa lu gën a garaaw lu fi Macky Sall def téeméeri junni yoon fii la jóge Sénégal gii li fi ëpp lépp njabootu yonent bi lañu ñu saaga yonent bi ca France waa Charlie Hebdo saaga yañ ko saaga am ñu mu naqari ñooñu jóg rey ñooña Macky Sall jóg dem ni waa Charlie Hebdo ñoo am dëgg je suis Charlie kon Macky Sall saaga na yonent bi te bi mu saagaa yonent bi toog fii sénégalais yi man daanaka gisuma ñu mu naqari boobu ba léegi ñoo ngi koy yëkkati ak ëwte ak a kaweel man loolu laa gëm ni moom moo waroon a doon dëgg-dëgg vrai combat bi ndax saaga suñu pas-pas dara gën a garaaw loolu assemblée nationale def ay njaaxum du tey lañ ko njëkk a def yóbbu nañ fa loi pour criminalisation homosexualité bureau ba moo jël ay sañ-sañ yu mu amuloon kon assemblée bu jëlee sañ-sañ yu mu amul it du bett kenn waaye may wax sénégalais yi di attirer seen attention ci lenn gis nga président Macky Sall laa koy wax naka jekk li mu bëgg mooy confrontation ak askan wi diggante 2021 ba fii ñu toll nii lu bari ci ay ndaw dee nañ fi lu bari ci alal yàqu na fi ñu bari amputé nañ leen fi gaañ nañ leen fi ñii dem nañ ci kaso yi am na ñoo xam ne gedd nañu réew mi génn ko lu mel noonu la bëggaat pour am aw lay invoquer ay pouvoir yu mu am yu exceptionnel pour mën a jël ay dogal toute mesure ni ko constitution bi waxee ci article 52 bi ba ci sax yegg ci mën a taxawal état de siège écarté wul dara mais li koy mën a may mooy confrontation moo tax ma bëgg ngeen bañ a daanu ci loolu gis nga xeex am xel moo koy def xarañte moo koy def ñoo ngi may wax léegi ni am na ñenn ñoo xam ñoo ngi tàmbali arrêté leen su ngeen génnee ci ay manifestation yu sporadique nii rek maanaam baaxul bu leen taal bu leen yàq bu leen gaañ bu leen saaga bu leen def dara li fi des fi mu ne ginnaaw Macky Sall xotti na constitution bi ginnaaw nee na sénégalais yéen du ngeen tus du ngeen dara li fi des lenn kese la moo ñu jëfandikoo suñu xel man maa ngi tàllal sama loxo acteurs politiques yi ñu ne ci société civile bi ku ne ci diine ku ci nekkul ñëpp ku yëg ni Sénégal ñoo ko bokk ba ci ñi nekk ci biir kawam waa benn bokk yaakaar te gëm ni moom lii mu def jaaduwul ñu def wenn say ñun ñëpp ñu daje place de l'indépendance du ñu laaj autorisation soxlaatuñu kenn kuy laaj parce que autorité bu légal képp nekkatu fi ndax constitution bi la xottite sànni fële jalgati suñu àq ak suñu yelleef askan wi ñun ñoo ko tiim ku fi am dara ci askan wi lañ sukkandiku jox la ko kon ku toroxal askan wi amatoo benn légitimité ñu toog fa waaye nag duñ la yàq ñun daje fa exiger 2 choses te tant que loolu amul kenn dutul dellu sa kër ñu préparer yi ñu war a préparer yépp ci wut gerteeg yépp la ca war a ànd ndox maag lépp kenn ku ci nekk ñu xam ne réew mi moo toll foofu ci danger Macky Sall duñ ko bàyyi projet bi mu bëgg mu sotti
su ko defee ñu exiger démission Macky Sall mënatul la jiite réew mi mënatul la doon kilifa réew mi mënatul nekk parce que dafa violer constitution bi dafa def un coup d'état askan wi nag ñoo ko mën a faj waaye du ay politiciens lañ ko war a bàyyee wala benn société civile wala kenn ku beru nii nañu jël mbootaay yépp teg ci suuf ñun ñëpp ñu doon benn jëmm daje fa toog fa kenn dootul dellu sa kër tant que Macky Sall démissionnel tant que arrêté wuñ ko topp ko pour haute trahison man lii laa gis lii laa gëm te lii laay woote nañu génnandoo pacifiquement sol lu weex tàll jigéen ñi nañu génn xale yu ndaw yi soog a juddu sax nañ leen boot yóbbaale leen ku mën a gàddu buñ bàyyi ci kër yi kenn nañ tëj kër yépp dem daje place de la nation millions yi Sénégal yi nañu génn toog fa ñii sikar di sikar ñii jàng di jàng ñii durus di durus ñii toog di ñii ñaan di ñaan ñii def leen ñii waxtaan leneen ñu toog fa àdduna sépp gisandoonu duñu fa jóge tant que Macky Sall génnul réew mi kitewul réew mi génnul suñu palais bi ba noppi tamit ñu topp ko pour haute trahison parce que dafa violer constitution bi dafa def coup d'état constitutionnel lii mooy wax ji nañu def attention bañ a tomber ci piège di jàmmaarloog ak ñoom ak ay force de l'ordre yi suñuy mbokk lañu suñuy doom lañu suñuy jarbaat lañu mais nañu génnandoo ñëpp ñi soog a judd ba ñi am 90 ans ku mënta dem sax na nga sukkootu yor aw yat ñëpp génnandoo ñu génn est-ce que armée bi police wala gendarmerie dinañ jël responsabilité di gazer sénégalais yi wala ñu tirer seen kaw ci noonu te ñu génn pacifiquement lii mooy wax ji il faut savoir ñu mën a jàmmaarloog moom tey ak caaxaan faaxee moom mënatul la jiite réew mii te nañ ko topp ci haute trahison parce que dafa war askan wi dafa violer suñu constitution dafa war réew mi wasalaamualeykum wa rahmatullah